xam nga buñuy wax gor kenn ku nekk ci sa bop di diko deg da nga wara wax ni man gor la wara nek waye buñuy wax ne diw gor la genné nga ci sa bop wala buñu len diw goré dina genné nga ci sa bop lolo yak ndigal yi deug la wax boko déggé ndax lolo lay andi waxtaan da nga wara def sa bop exemple bok ca waw bok ca vérifier nak sa bop ba xam ndax yalla alquran boko vérifier ba mu jeex do fa gis benn batu goré do fa gis benn goré di ben julit bu goré do ko gis yalla daf ko téré nit nga goré di boko xosé def mënato jaamu yalla deug la way goré nga yëm ci gëm yalla gisunu yalla wallahi yorul croix timnu daf no bind sosnu nu juddu tégula dara bayila ba nga ma sœur mu fa am xer roof ci yow nga xam lu baax xam lu bon mune nak li la santane ngay doom adama ni mom xamna yalla bi nga lank ne ko lolou man duma ko def ñi ne nun li yalla wax gisunu yalla yorul ko was timnu te du te kat yalla wërse bi mu la jox doko moy bam wañi ko dedet at yi mu ne mom ngay dund doko moy mukk bam wañi ko koku fofu la gem ko fofu la ngor yam deug la ndax ki nga xamne bo ne la bo defé légui ma faaj ko laaje la ko ci légui bo goré goré to karwa sa tax nga goré deug la kon gor mi ngi commencé ci gem yalla gem li yalla wax gem dogali yalla xamne ëlëk da nga dékk yalla wax ak yow wallahi fofu la ngor commencé tant que lolou ni amul ci yow rek ngor amul ngor dess na yalla ngay ñëk gem do la xamne ngor amna ndax yi mu dogal yépp ngor ko mëna supporter dé and ak nit ngeen bokk ndey ak bay mu ëpp la wërse fuuf té dama wax né yalla buñ ko doon gis du doon yalla dédét bind na do ma dama bindu deugër go xamné gi bu doon gis buñ doon gis yalla ku ñak né ko lutax nga jox ki bama waaw moy yalla day jëf nga diko xamné li yalla té do ko mëna faj do ci man dara dégg la mëno ci dara lolo tax mu mat yalla waye yalla waye bur buñuy gis mënul doon yalla dédét ndax koku defna day daldi melni ñun waaw mystère ba ak li neub la tax ñu war ko ragal waaw du fa ne waaw ki nak daf la bind ba nopi am lu mu sos ci yow am lu mu wax ci yow am lu mu la sant te yow xam nga fu mu ne waaw di la sétane nak rek xam nga fofu la ngor commencé gëm yalla di la ngor commencé dig la lo xamanteni xamoo ndax di nga ka fa fek waaw waye nga gëm ni li ma wax li yalla wax dina am lol moy am ndax ni ma yalla def mënum ko def sama bop deug la li ma gis muy dox ci adina mënul len lu ci nek mënul mu ko defal sama bop kon ki koy def koko yalla koku la gëm gëreem na la ci deglu bi bo bëgge jot yeneeni kaddu deug topal kako jaar ci YouTube ak Facebook.